ilaha illallah la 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 ilaha illallah mbindeef yëpp luñ fay da say boroti maam Cheikh Ibrahima Fall kenn amul ak fayam waaye gàcce ngalaama Serigne Cheikh Khadim sigil nga maamam sagal na maamam wane na maamam Serigne Cheikh Khadim Fall l'homme de 1er mai ñi ngi ñaan mu gudd fan. La ilaha illallah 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 yaa tax ba soxna Mbenda Fall ak gën si réeki Lalla Fall gën doomi soxna yi fi taal dina juree gën daan doxe te xam ni seeni bàyyi woon feedar ba taalagul kanoom fekkewul ay jamonoom xolom ba daa woloore yaa tax ba Cheikh Abdoulaye xaar taxaw ci bunt di fa xaar woyof lu bay macc Dakar ngir sopp Bamba mi joxe te xam ni moo doon doomi buur lu mu sox mu daal di buur ki nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa indi woon ci làmbi l'islam ji moom rek lay wane boo xoolee affiche yi benn photo moo ci ne muy photo maam Cheikh Ibrahima Fall fête de travail mooy bis bi mooy 1er mai moo tax may woy Sëñ Cheikh Khadim l'homme de 1er mai. La ilaha illallah. L'homme de 1er mai. mooy Serigne Cheikh Khadim Ndakaaru gépp génn nañ di sargal Sëñ Touba waaye di sargal maam Cheikh Fall. waaw xam nga di sant Serigne Touba Khadim Rasoul di ñaanal xalifatul am di tariqatul Mouridiyya Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu ñaan mu yàgg fi ndax lii daw na yaram bis bii nga xamante ni mooy 1er mai di fête goo xamante ni Serigne Cheikh Khadim Fall lim ci wane at mu jot. heure boo ñëwee rek di gis ngeen ni Sëñ Touba amul morom waaye jaraw lekke maam Cheikh Ibrahima Fall ndax Serigne Cheikh Khadim Fall mi koy def moom Serigne Khadim Fall moom Sëñ Mortala Fall maam Cheikh Ibrahima Fall bis bii mooy bis boo xamante ni ci yoonu murit fii ci Ndakaaru musta am bis bu toll nii wala bis bu ko gën a rëy amul ci àddina bis bii nag day bisum ngërëm bis bi nag day bis boo xamante ni day bisum ndigal tamit kii koy def di Serigne Cheikh Khadim Fall ni mu toll di doon sotu maam Cheikh Ibrahima Fall maamam jaral ko Cheikh Ibrahima Fall jaral ko Serigne Touba jaral ko moo waral bu wootee nga gis mbooloo mi nag ci kanam tuuti dinañ fi gisaan meneen mbooloo moo xam ne kenn dootu ko mos a gis ci àddina Cheikh Ibrahima toll noonu Serigne Touba toll noonu Khadim Moussa. dëgg la waaw ñu ngi sant yàlla rek di julli ci yonent bi di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te wér di saare sëñ Amdi Khady Fall ñu fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ak fukki buntu kër Cheikh Fall ak benn yëpp di saare sëñ Abdou Rokhaya Fall moom Cheikh Mortala waaye di saare Serigne Cheikh Khadim Fall moom sëñ Khadim moom sëñ Mortala maamam nag sëñ Touba ko yar sëñ Mortala Fall waaye kii fi nekkal Cheikh Ibrahima itam sëñ Mortala ko yar muy nit ku baax koo xam ne buntu kër Cheikh Fall yëpp ñëpp la amal jàmm waaye buntu kër sëñ Touba yi ñu sant Mbàkke ñëpp la amal jàmm ak Cheikh yeeg ñëpp ren nag mooy 24e édition kon nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg ko def ak ñu ko àndal ñëpp di saare Serigne Mbacke Dieng jarbaatam di saare Serigne Cheikh sëñ Assane Mboup waaye di saare sëñ Mohamed Dieng ak sëñ Babou ñoom ñëpp ak mbokk taalibe yi ñi mu àndal liggéey bi ak Baye Madike Badiane ak ñëpp rek di wax ne sëñ Khadim bis bi daal ku yokku da nga wàññi waaye nag wax dëgg yàlla yokku na ndax ku fi daal teew daaw teew fi ren xam na yokku na. ndaw ñi Baye Mor ndaw ñi dañoo wuy si sëñ Cheikh Khadim. waaw loolu la ndaw ñi Cheikh Ibrahima Fall lañu wuy si. te ku wuy sëñ Cheikh Khadim rek wuy nga Cheikh Ibrahima ndax Cheikh Ibrahima Fall dana woon sëñ Touba dinaa la jox sama lépp ba mu des sama jom ak sama ngor maam Cheikh Ibrahima Fall mooy solution bi fi réew mi toll ak jamono yi yàqu-yàqu yi doo ci dégg benn Baye Fall loolu nag Cheikh Ibrahima Fall ko liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall dana woon sëñ Touba dinaa la jox sama lépp ba mu des sama jom ak sama ngor jom jeeg ngor gi nag moom la Serigne Cheikh Khadim Fall yor moo tax mu mën a def lii moom la Baye Fall yëpp yor di ko ñaanal mu yàgg ko def ci doole sëñ Bamba ak Cheikh Fall di jaari sëñ Mame Cheikh Mbodj bu baax a baax ak ñi mu ko àndal ñëpp jërëjëf sëñ Khadim jërëjëf Alaaji Mor Fall mu baax mi kaddu yi am na solo ñu ngi noonu incha allahu rabbi fas yéene dem ci stade bi bismillah bismillah
لا إله إلا الله